Assalamu alaikum bokki andal chaîne youtube daré al qur'an ñu leen di nuyu di leen ziar di leen dalal ci chaîne bi ci vidéo yi ba xodof chaîne bi chaque jour tay nak ñu wara ñew ci suratul asr mu nek sa go xamanteni sa bu xaw gatt tout rek waye amna fi baat bo xamanteni dañ koy jaxass ñu ëpp kon bra ñu ci dem malay wax bu di abonné go nga bëss fofu ñu bénn s'abonner nga tek ci bouton notification bi tek ci bouton j'aime bi partage suñu vidéo moy tax ñu xam ni yene ngal fa de liguey ko tay ñu wara jël suratul asr comme nañ ñu ko gisé suratul asr makkiya bismillahir rahmanir rahim wal asr ci taxaw wal asr Inna l'insana lafi khusr illa allazina amanu buñ ko jawale innal lazina dafa am illal lazina am ak guñ ci innal lazina illal lazina len tol illal lazina amanu wa amilus solihat wa amilus solihat wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq hal haq doan wax bil aqd bil haqq wa tawasaw bil haqq bistop wa tawasaw bis sabr gis nga watawasaw bil haqq ak watawasaw bis sabr ñaar yoy ñu bañ ko jaawale haqq ak sabr watawasaw bis sabr jaarati suratul asr makkiya بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم كوم بوكي تاي ليسون بي لول لا وون سوره العصر سا با خامتاني يومنا موكال مو نيك تومي سا با خامتاني سون بروم ني سي گين تي دوي وار كون ني سي باي لو نيب خيل كو خول ترادكسيون بي دنگ كا گنا كومبران ان شاء الله ربي دي لا واخ ويل دا بن شين يوتيوب داري القران دي ايمي سوني فيديو واي تيم دي بارتاج دي نديك دالي سي بنين فيديو تي بنين ليسون بنين سا ان شاء الله ربي دا نجي